coono nakar xol mi metti di tàng saa su nekk jeex na fi tàkk ba waa Dabaye Imo yegsee képp ki nga xamante ne dafa bëgg kër gu mucc ayib waaye tamit bëgg tabax bu mucc ayib dangay daal di daw seeti waa Dabaye Imo boo seetee waa Dabaye Imo danañ la teeru dalal la accueillir la waxtaan ak yow jaay la téere tabaxal la sa kër ci ay prix abordable waa Dabaye Imo yamuñu foofu dañuy def installation électrique dañuy def typographique terrassement aménagement territoire import et export prestation de services agriculture location et vente biens immobiliers commerce général waa Dabaye Imo mi daal macha allah ay ndaanaan lañu. Thiès kaay dëkk ñaari gaar dëkk fi nga xam ne nee naa la mooy goxu Thiès rek yëg si leen fi nga xam ne rek nee naa la mooy xalwaar portable Aliou Sow mu ngi fa marché bu mag ca maquette ba. am nañu ay Tecno am nañu ay Infinix am nañu ay Huawei nee naa la am nañu xeetu téléphone boo xam ne rek soxla nga ko muy Samsung muy téléphone touche yi mu jéegée nii nee naa la lépp loo bëgg rek ci xeet bu baax rek nee naa la am na fi nga xam ne mooy xalwaar portable Aliou Sow nekk en face marché bu mag. auzu billaahi mina seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim yàlla nañ ko commencé ci jàmm eggale ko ci jàmm maa ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi di sant samay waajur bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak teraanga di ko ñaanal bépp jullit di ñaanal sunu kilifay diine ak sunu kilifay aada yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi may leen gudd fan gu ànd ak wér di ñaanal ñi nga xamante ni jiitu neen ñu yàlla na yàlla oyofal suuf seen kaw xare leen àjjana ñi ci hôpitaux yi ak ñi wéyaale te bokkul ci seen santé yàlla na ko yàlla teggi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag doomu Kees ay wax ak yéen seen jigéen seen doomi ndey seen xarit seen lépp ñu nekk nag tey ci Xéwal TV nekk ci émission bu am solo muy xam sa cosaan xam sa cosaan nag génnewuñu kenn ku ci nekk sa wàll ngi ñëw ndax macha allah su ma demee ci kii tey bu ëllëgee bu ci yàlla àndee dinaa dem ci keneen tey jii nag ma ñëw invité nag samay naataangoo yu ñaawul yi ci sama plateau waaw ma koy njëkkee nag ci jobbe tubaar fakàlla macha allah ma bàyyi leen ak moom mu nuyoo jobba asalaamaaleykum. maaleykum salaam Absa Diouf nuyu naa la bu baax di nuyu ñi ma fi fekk ak ñi ma fi fekk ñëpp maa ngi sant nag yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sang yi di sant sama ñaari waajur di sant sama borom kër bu baax ma yàlla booleel di sant samay dëkk ak samay mbokk nga xamante ne lu ma jug ñu ne ci te lu ma jàpp ñu jàpp ci maa ngi nuyoo bu baax di la delloo nuyoo bi di la yeesal nag bu baax a baax rek nuyoo bi di la wanal ne la nag maa ngi sant bu baax di ñaan yàlla dàqal ñu saytaan lafal ñu cat yàlla musal ñu ci am ndokk may ñu wér ak wérle musiba bi ñëw suñu kaw di feebar bi yàlla na ko suñ borom dàq yàlla buñ ko gis yàlla bu mu dal kenn te suñ borom yàlla na ko yóbbu te bu mu dal kenn ci barke Seydina Muhammad ni nga nuyoo tubaar fakal la neex na kontaan naa dëgg la may am nag mbégte lool ci invité bii ma la invité waaw di ci ànd ak kontaante dëgg la ma lay wax ne
Jobbe tey damaa ñëw waaw pour ñu waxtaanee xam sa cosaan. waaw ma lay laaj yow Jobbe lan mooy xam sa cosaan. waaw tubaarkàlla macha allah nga xam ni nag juddu ba nga bokk xam yax ba nga bokk xam fa nga féete nga ne fa loolooy xam sa cosaan. waa kon yow su ma la déggee ci samay kàddu dafa mel ni yow fi nga jëm ñime nga fi. waaw ñime naa fi moom tubaarkàlla. waaye yow Jobbe yow foo bokk. waaw man su ma neexee ndax ku am kër ndey am nga kër baay su ma neexee commencé ci sama kër ndey man sama yaay Xadi Mbuub lañ koy wax waaye Xadi Mbuub jëmm moo ko jur waaye jëmm xujjaa ko jur waaye nag su ma jëmee ci kër baayam Balla ko jur su ma neexee ni ko jaal Mbuub ak jaal Caam jaal mi ci ayre ak jaal ma neex maa woo su ma neexee ni ko Ibrahima ci tawa boole mi ci yërga sawru mi ci njokku jóob ma tippe nag maa jigéen manta maa jigéen waaye ab sa jóob man mii ngay laaj sama yaay day sama bàjjan waaye tubaar kàlla sama baay day sama nijaay ndax ko am kër nday am ba kër baay waaye nag aas day sama baay aas mi sama baay awaay yaayam awa asa gay tabara lel banda jambi géej faa binta mbay koo faa kë mbay penda jeey bi tee jeey yuga mi ci siin yuga mi ci njaxaaw ma ñaali jigéen foofa la sama baay bokk su ma neexee nag ma dem sama kër baay man tagg sama bopp nag dem ba mi ci ndar ma ne laj kay ra kumba jaar ga ak buri kumba jaar ga saanum dem ba ca laa ñaan mu sama ñi basiwul téere sama maama dara woon nag gay na ga ca pedd ba ca kéere bi yóbbu caaya waaye nag dan naan ba muy dit daa defante ab sa jóob ba mu saf sap sama baay tubaarkàlla masàllaa aas rek lañu koy wax waaye aas nag sàddaay baayam aalay baayam sama maam ak juróom jumaay Tuuba di wéttalu ko Sëriñ Tuuba waaye am naa maam nag ju nekk ca na ba ñu naan ko sadda foofu la sama baay bokk man. waa kon Jobbe yow bu ma la déggee ci say kàddu waa dafa mel ni daal yow tey askan wi xanaa géwël nga. waaw géwël ci ndey géwël ci baay sama juróom ñaari maam yëpp ay géwël piir su ma neexee ma dem ci sama borom kër Balla ndax ñoo bokk menn maam su ma neexee ni ko jaal Mbuub jaal Caam jaal mi ci ayra ak jaal ma neex maa woo su ma neexee ni ko Ibrahima ci tawa boole mi ci yërga sawru mi ci njokku jóob koo koy bàyyi xale yi kookoo ma terewul fenn ab sa jóob koo koy Balla. waa Jobbe waaw luy géwël ak géwël ban taxawaay la war a am. waaw géwël mooy kii def lu baax di ko wax géwël lay fekk lu xotti ko ba na ngareet nu jël pusoog wañ ak sa di ko ñaaw rek tey wax lu baax te di ko def géwël lay yéene ñëpp jàmm dëgg la géwël lay bëgg ñëpp am jàmm dëgg la ab sa jóob géwël lay bëgg réew mépp am jàmm dëgg la te dañoo fekk suñu maam yi def doon géwël def lu baax am jàmm dëgg la ñu ñëw nag doon ay géwël piir dëgg waaye nag ci jàmm rek la ñuy dox ab sa looluy géwël day bëgg jàmm. waa Jobbe dangaa toog ak Ndey Seck waaw nga xam ne nag kenn dootu ko laaj déedéet tubaar fa kàlla paate mbaaye sama baay rek ah doy na adresse dëgg la ma bëgg nga joxal ma ko micro bi waaw Ndey Seck kooku moom ma nuyenteeg moom it mu nuyenteeg Sénégal kooku sama doom la may bàjjenam ndax paate baayam maa ko jox sagari njaam waa Ndey Seck ci loo nekk dëgg neexul xanaa di sant yàlla rek di jël ci Nabi Moustapha nam naa la bu baax a baax de di sant àdduna di nuyu Ceeskaay gépp di nuyu tubaarkàlla ñi ma bokkal plateau bu ñaawul bii mooy sama yaay ab sa Jóob tubaarkàlla di nuyu sama maman bee toog waaye di nuyu Jobbe sama mag sama bàjjan sama nawle tubaarkàlla ñu bokk aar bi te dara ñaawul dëgg neexul waa Ndey Seck tey dañoo ñëwoon ci Xéwal TV di waxtaanee xam sa cosaan te kenn ku nekk yaakaar naa boo bokkee fenn war ngaa xam la nga fa bokke mooy lan Ndey Seck dama la naan lan mooy sa cosaan ak luy xam sa cosaan. ajaab sa kontaan naa bu baax macha allah yaakaar naa xam sa cosaan def ca la la war ngir teral sa njëg loolu damaa def single wax ko ci ndax man cosaan rek a ma neex
ma ni leen xam sa cosaan def ca la war ngir teral sa njoñ naqar ak bànneex muñu rek mooy doole tubaarkàlla may delluwaat di sant bu baax ndax yaakaar naa ay doomi buuri géwël lañu man paatee sama baay pambayee baayam ballay baayam saala ku ma ndaw njaay ak maa jee diggéen mbooj kenn yaasin kenn fas sekk maram jimbi seeni koo may sàmba ak maa mbay sàmba mbay biram penn mi ci mbul dem ba ndee laa nga pir Amadou Mbaye nga Medina la na ñabas mbaay suñu maam saala muy waaye jaam ñu ñuul ñi maa leen moom jaam ñu xees ñi maa leen moom dëgg la soxnaay sama yaay waaw yëngan may sa Fatim Jome galañ ba taw ndàgg Birane Ali Bigué sunu maam bi mu seetee buur buur ni ko buur ni kooku ci bunt bi kan la mu ni ko taw ndàgg Birane Ali Bigué mu ni nee ko ne yëgsi tey sama maam ni ko mënuguma yëgsi mu ni ko loo bëgg sama maam ni ko ku ma teral laa bëgg mu ni ko may naa la fukki jaam ak ñaar yu góor may la fukki jaam ak ñaar yu jigéen sama maam ni ko mënuguma yëgsi ba tey mu ne ko may naa la fukki fas may la fukki nag lu nekk ci ak jur mu jox ko ci fukk ak ñaar dëgg la sama maam ni ko mënuguma yëgsi mu ne ko yow nag loo bëggati sama maam ni buur li ma bëgg joxagoo ma ko mu ne ko lan la mu ne ko safoo ak faale lii moo tax ñun bërëb bu nu mënti nekk rek bu ñu mayul safoo ak faale tubaarkàlla macha allah nag sunu deret danoo jege dañu gis sunu bopp dëgg neexul looloo waral ma naan jaam ñu xees ñi ñoo leen ñu moom jaam ñu ñuul ñi moo leen moom yangantaaw ndàgg Birane Ali Bigué dëgg neexul mère Absa waa ndey seet waa lan mooy géwël ak géwël ban taxawaay la am ak lu waral tubaar fakàlla macha allah ñu bëgg géwël ba képp koo xamante ni sax yaa ngi def lu baax dangay wut géwël mu nekk ci sa wet ndaxte xel la ñuy doyee wala jëf la ñuy doyee wala wax ju rafet ji la ñuy doyee mère Absa macha allah kontaan naa ci sa question ndax dañ ne liir du sang boppam bu ñuy wax sa baax sa yaay a tax dégg nga ma di bu baax tubaarkàlla dama lay jëlal benn point rek tey géer gi bu doon xewle ji yor ay millions yu bari dem àgg toog fekk ka muy jàkkaar lool jël géwalu juddoom mbaa géwalu cosaanam teg ci wetam mu di ko wax lu baax moom ma yor ay millions di ko toog kenn xamu ko fa mu toog day mel ni ko yor ñaar dërëm ndax lan xam nga lu tax leen la mën a wax mënoo koo wax sa bopp kon ñoo gore leen la mën a wax mère Absa dañuy ànd ak géer ñi dëgg la macha allah ndax nag Thione Seck dafa am lu mu wax nee na musicien du jaam géwël waxi noppi amuñu lu ñuy coow waaye yàlla may nañu nit ñu baax dëgg la tubaarkàlla dañuy ànd ak géer ci bërëb ay nawleem ñépp toog ñun ñii géwël yii barke yonent bi dañuy sañse ba rafet sol mbubu yu cher teg suñuy saba ma wàcc ñu takk or ba fees dikk fàttanan suñu bopp yow géer gi yow mi toog dan lay wax lu baax ba boo doon kilo saako ngay doon dëgg la boo doon genn waa liibar kilo ngay doon dama ni sëriñ su baax si ngay fekk di leen raamal kenn du ci dem ak moom dong dem nii personnellement déedéet il faut nga ànd ak yow bilaay barke borom Touba Mbàkke dangay ànd ak ku lay gañ may nuyu soxna Baali Muntaxa di nuyu géwalam bu baax ba jàkki na cuun waaye tubaarkàlla macha allah di nuyu alaaj Cheikh Fall waaw kooku dama koo fekk Touba gën koo bëgg ndax daa jàkkaarloog soxna si di ko wax mais soxna si na xam ni kii deretam jege na ko mu yëngatu def effort déggal li mais mère Absa ku géwal di gañ ngay jeex di xooli xar doo gar mi waaw yow bësal bu tax maa ngi ñëw dégg naa dëgg waa soxna Xadi dégg naa dëgg de ma nga def ci loo nekk waa tey de ñu ngi ci émission Xeweul TV def émission bu am solo muy xam sa cosaan ma lay laaj lan mooy xam sa cosaan waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp jaar ñëpp di sant yàlla baax na di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant nag sama rakk ji ma fekk ci kër gi ñu jote ji kon ñaanal gudd fan ak wér ñu ab sa jóg ñu lay seet nii waaw xam sa cosaan ñu comme ni nga ko waxee rek jobe waxee ko noonu lay seet waxee ko noonu mooy xam say maam rek ak xam fa nga bokk waaw nag Awa Ngom may sama maam
kooku dañ koy wax Demba Yacine Kumba Bey ma jox mu ci làmbaay doon jànk Fada Xare Ngal maa jigéen canu maa jigéen maam benn Samba boo ko di topp te yow tool kooku mooy sunu maam di jur suñu baay man nag maa ngi bokk mu Diouf mooy sama baay rek ñu koy wax nag kere Kumba Jarga buri Kumba Jarga dem ba ngoone ni ci ndam maa ñeen ni ci jéréew ak Moussa mu ñu bisiwul caajaay kooku mooy suñu waa kër baay sama waa kër mbay nag ma njëkk a jëmb Diouf Saada mu ci yéede ma Samba Diarra Diouf bàcc ak su mbay ñu ne ma taar fa daal xëy talaam pendalam jet ba waaw kooku daal fa laa bokk daal man fa laa cosaanoo bokk ak jobbe benn bàyyi rek ñu bokk it ndey waaw waa ma ne yow lan la géwal war a taxawe ak luy géwal waaw liy géwél de moom ma ma ko laajee dinaa ci sawar géwél ci ndey géwél ci bàyyi géwél moom dafa am dafa yàgg ndax xale bu masaan a am sax waaw géwél daan jiitu ca kanam di dégg bali ah kon xam nga géwél moom for na lool dëgg la loolu daal xam naa ko ci géwél xam naa ko it nag ci xew lu mu neex ci fa géwél xewalu sax déedéet. waa ma desuwaat ci Jobe Jobe lan moo tax bu njëkk ba su géer dëkkee fee géwal dëkk fii géer gi am doom ñu ne xaaral ñu woo maam diw mu ñëw jëkk koo jox weenam lu waral loolu waaw booba loolu la cosaan la rek waaye am na ñoo xam ne ab sa jur dañoo fonk géwalub juddu ba bu nu amee doom waaw géwal la njëkk a nàmpal seen doom waaw est-ce que loolu mi ngi am ba tey Jobe mi ngi am ba nëgën fa ndox daan taa ab sa foo dem fekk fa tepp man de damaa defe ne xanaa dafa amatul am na ñi fonk a ngi fonk ñi gëm a ngi gëm ñi jiitee ngi jiite gis nga Ndey Sekk sama doom ji li mu wax waaw riigal say maal ab sa te gisoo ca Jobe doo am la neex de dëgg la boo sa gisul Ndey Sekk doo am la neex de waaye tey boo ca gisul ab sa Jóob dëgg la doo am la neex sab day de sama mag ji waxaale ma ko dëgg la comme géwal waa yow nag jigéen gaar ba taxutaa mu gam ku wàcc xam nga fa nga jëm mbaadu géer ñiy fonk géwal ñu ngi leen di fonk dëgg la ñiy teral géwal ñu ngi leen di teral da nga gis géer goo xam day pakate 1 million may ko géwal dëgg la te koy xeeb te naan ko su ma amoon dama lay dolli am géer goo xam da ngay ànd ak moom te yàlla tax waaw nga waxal lu baax waaw ndax nag alal taxul ab ànd neex dëgg la da ngay ànd ak nit ci am ànd ak nit ci man ak dëgg la man gis nga géwal géer ñii damay ànd ak ki am dëgg la damay ànd ak ki amut ndax man maa doon géwal man la nu bëgg man la nu yëg man la ñuy may tam man la ñuy woo ab sa booy topp ki am rek doo ànd ak kenn ndax kii daa man kii manut dëgg la de ëmbal ñëpp waaw yow la yàlla jox ñëpp xanaa neex na waaye passé na neex waaw waa Jobe delloo Ndey Sekk micro bi waaw Ndey jëlal sama nen ni waa Ndey yow moom dangaa cuq fu neex a neex Ndey dama ne géwélu juddu amatul ñu ne am na waaye man dama gis ñoo xamante ne xamatuñ seen géwélu juddu waa ñoom seen askan moo leen réer wala danoo beew wala danoo réer wala lan la ñoo xam nga mère Absa jamono ji fi mu toll nii jamono ji dafa yàqu waaw ndax li waral laabaan amatul moom laabaan dama ne li waral laabaan amatul li waral kasak amatul waaw ay mère Absa waay yow li waral xaxar ci séet waay amatul waay dégg lii waaye am na fu ma am Ndey Sekk laabaan nga am de mais Jobe laabaan a ngi am mais Jobe boo waxalee yàlla rek ñun ñii nga xam ne ñun lan daan yee si fajar dinañ toog ñetti at te duñ ñu yee dem laabaan naa fi xale ca sàngal kam dama ni laabaan nga sàngal kam mais toog nga ñetti at te kenn waaw gëj naa ko amatul waaw ak na mu daan amee ñu naan sa doom tey la jëkkëram di ñëw nga dem wax sabarkat yi tëggkat yi ak woykat yi ni leen tey la fi jëkkëram di fanaan si suba fajar dinaa leen yeesi kenn yeeseetun li fi xew kenn xamul lan la li waral loolu moo waral cosaan réer dégg naa Ndey Sekk mais nag am na ñuy fonk seen géwélu juddu ba tey waaw ndax ku mel ni ajaratu Anta Ñaŋ ca Ndakaaru waaw keroog ba muy ngénte biige dani bopp nag bi jël leen ko kër Maram Mbaay la jëm ñangeen macha allah bàyyiwunu dem Maram Mbaay nekkatu fi waaye bàyyiwunu dem dëgg la
ku mel ni kër Joosi Jaañ bàyyiwun démb xam nga ñooñu tubaarkàlla macha allah bu leen neexoon ne maram nekkatunu fi waaw mais première cadeau sax buñ koy yóbbu dañ naan dem leen kër maram Mbaay bu ngeen fa fekkul kenn jël leen muus ma ca digg ëtt ba ngeen caxaw dëgg la mu yóbbu première cadeau bi dëgg la kon ñooñu fàttewun démb waaw am na ci tamit ñu réer waaw Ndeye Seck looy sërxalu foofu tuuti daf ma ciy neex mère Absa man nag dëgg neexul damaa fekk si Jobe waaw waaye sërxalu Jobe day ñëw non mère Absa Jobe day ñëw sërxalu rek déedéet sërxalu ndax mi ni day bëgg a jeex sërxalu maa la ko digal sërxalu nee leen nit niite daf xamul dara Ndeye Seck nit niite waaw daf xamul dara nee leen nit niite ñëwal daf xamul dara ay waay nit niite waaw daf xamul dara mère Absa Diop xam sa cosaan def ca la war ngir teral sa njoñ xolal naqar ak bànneex du muñ mooy doole xoolal ma yi ñagas du tax ma daw du tax ma daw yi ñagas lii paatee koo wax ma jox Jobe Diouf temps bi dañoo njëkk ma jox Jobe Diouf mi tasu di Absa Diop xoolal da ngay noppi Ndeye Seck xoolal ba mu neex faxas du ko dindi dee leen lu saabu mën ta fóot bëngal mënu ci dara Absa Diop yaa war a lii billaay tay ma wayi ko wane ko way ko maa ko man waaye yow di sallu saabu man ta fóot bëngal mënu ci dara xoolal Balla Mbuub mooy sama séeri ba mu neex may bàyyi daam ni jaal bu ba jaal caam jaal ma ci ay rek jaal ma yeewu réer bàyyu Ndeye Assu sama góor gi moo ma ko jaaral waaye yow di sallu saabu man ta fóot bëngal mënu ci dara lay lay la gi Absa tey ma bégal teele bi moo ma ko jaaral ni Njaaya Sañoor dama ko séen mooy sama géer waaye Faat Diouf séeri Idrissa day sama géer waaye aram séeri bay di Diouf kenn demut ba ko waaye gi sallu sa bu bëngal moo ma ci daal ay waay yéena woo ngeewal ana Pam Mbuub moo woo ngeewal gisal gis nga technicien yi dañ leen di ñaanal rabbana seen fan wi gudd yàlla wéeral leen géwël yi nag ñooma laal waaye man dama koy dagg xaadi ñëwal yëngu ci ngeewal muy ñëwal yëngu ci ngeewal ay dañoo fi ñëw maa koo koy ñëwal ni xoolal yaa say daak ak sama mag ji ñoo bokk benn baay yaa ñàkk ki ñaan ba mu neex way ko yomb na jaari am toorodo bi man deemutu bokko jeeg jàmm gisal am na sama jàmm am sama njariñ jeeg jàmm Jobe ba mu neex ma kenn du ma tere ñëwal gir da lay boot nga ne nangu sa dara da wadd sey na bu ngom dama boot ma ne nangu sama dara wadd faali kumbanda ma kenn demul ba ko xoolal bu doon ndaa dina dégg jéeri ba fajar dama ne ko mooma duggal géej jox ma gaal war ma ne ñey na ku la jëndal kër kat woy ko war na la ndax bañu la ku la yóbbu Makka woy ko war na la ndax bañu la ku la tuddee doom woy ko yomb xoolal ndax bañu la ay waay ana Xadi Saam mrakki Aram Gey xoolal kooku sunu xarit ba mu jeex woy ko yomb na Absa Diop yaa ñàkk kii ñaan billaay yaa ñàkk kii ñaan kaw Sarafal boole wu ñu Absa lii démb la moo ñàkk kii ñaan tàccu leen lii moo ñàkk kii ñaan yaayi Sëñ Fallu Mbàkke moo ñàkk xoolal yaayi Mam Penda moo ba mu neex ma kenn du ma tere am ko dëkk ci juddu bi sëkk ci taar bi jël ci sa alal waaye yow ma tigéey laa di seen mooy dogo seedi njaxat leen kuy géewal Absa Diop yaay géewal piir kuy géewal waaw Absa Diop yaay géewal leen kuy géewal Absa Diop bay géewal piir kuy géewal waaw Absa Diop yaay Sëñ Fallu Mbàkke jeg melul ni yow birib gi nga ni birib di xaar yàlla xam nga ne yàlla dina ñëw mbaa
mu yónnee dootul mitti dootul mitti dootul mitti lu tax fallu ma ca Touba teg na ca loxo dootul mitti xoolal balla mi moom kër gay daa may teeral gindi terewuma du ma tere fenn nay daa may teeral waaye bàyyi nday as mbuub man du ma ko ñamaxi boo ma koy jaaral waaye yow ni jaal mbuub jaal caam jaal ma ca ay rek jaal ma yeewu riir kenn dee mutu ba ko maa fi gën góor gi ma neexee mu lay gin ñun yàlla danoo nattu xoolal Jobe amuñu góor gu ñaaw amuñu góor gu siis tàccu leen lii ne leen ay géwal lanu ay géwal lanu xoolal yàlla boole ñoog nag suñu ay góor ku mel ni moo dugay du la dóor du la xas te du la saaga lu mu am bokk ko yow teg ci di la bégal ay géwal lanu di tëdd fa rafet boo di lekk lu neex jongama lool am góor ñu boo ay géwal lanu ay géwal lanu waaye yéen non émission bi lii toj na macha allah di neexul barke allah ji fàllu lu géwal bokkul neexul ab sa macha allah Jobe Ndeye Seck li ngeen def fii cuune mënu ko waaw loolu dafa rëy baa bu ko mënee du ko def baa bu ko defee du ko defee ni ngeen ko defee macha allah affaire bi neex na ànd na ak yéen dëgg la ñun géwal nag leneen lañ ci réew mi dëgg la barki Sëriñ Fàllu dëgg neexul ku dégg li xoolal xam ni tubaar fakkal la kuy dem xare fàtte sa ngànnaay sa bakkan yaa ko jaay de kuy dem ci milieu bàyyi fi sa géwal yaa asaaloo sa bopp dëgg la tubaar fakkal la macha allah may profitoo nag di nuyu sama yaay yu baax ndaxte ki la jàpp nag ba daanu woo boo gëstoo rek ne ko yow damaa dëkk ak yaa pendooy jàllu jëri mu baax lool bëgg ma bàyyi ma ak njabootam suba ba léegi ma nga nekk jàkkaarloog télé ba ni leen dee leen seetaan Xéwal TV wóor na yàlla yonent bi ak taan ma fay kase ma leen di wax ni yaay yëpp kenn ku nekk incha allah na nga xaar sa wàll léegi nag may laaj soxna Jobe waaye looy tàggatoo waa ab sa Jóob li ma bëgg a tàggatoo lii du yomb ndax nag ku amul wéeru waaye da nga yomb ba ma waaye yow nga ni te nag dama am yaay ju baax dégg li xëy day sama yaay rek doy na ndam dëgg la jaal ma ba jaal caama jaal ma caayre jaal ma yeewu riir waaw ma ne ko Ibrahima ci tawaak boole mi ci yër gi sow na ci jokku jóob lépp yaaba dégg li sama yaay moo wàqali woon toog di xaar yàlla dëgg la sama yaay doom jum jur da laa yërëm wallaay doom jum jur da laa bëgg ni mu nekk mag noonu la gën a bëgg ay doom sama yaay fooy dafay fekk doom ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle mais ñaanal sama baay bu baax bu yaru ba lool ma nga àjjanay nelaw te la kere kumba jaar ga ak buri kumba jaar ga saanum dem ba ca laa ñaan mu sama ñibbi siwul ceejee maa baax baay maa yaru baay maa ko dal baay comme émission bii du mën a yomb noonu du yomb ndax nag ku ñeme ko dañ laa di yombut de waaye nag may gërëm sama borom kër bu baax bi ma yàlla booleel gërëmaat ndax xam nga lu tax dama terewul dëgg la de bàyyiwu ma may taxawaa lu ma bokk na ko man Ibrahima ci tawa dëgg la du ma door du ma xas te du ma saaga te lu ma ko wax neex na ko lu ma def neex na ko ñëpp dan naan damaa reewal déedéet damaa bëgg dalaa yërëm te damaa yërëm waaw fekk at a ñett laa wàcceet du loxoom ba nëgeen mi ngi ma téye macha allah comme nag dama ko ñaan gudd fan moom bu baax bàll mbub ak wér lee waaw léegi joxal ma Ndeye Seck Ndeye Seck affaire bi doyalu ma de waaye nag ñu tëj rek beneen yoon rek ñu te beneen yoon day incha allah ci lay dàq mu ne ko beneen yoon lay gën a neex incha allah ndeysaan xanaa di nuyuwaat ñëpp rek macha allah di sant yàlla julli ci Nabil Moustapha sangu-sang yi macha allah di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi amiin di ñaanal Serigne Moussa Fall
borom kaw Sara Fall moom itam yàlla yàggal ko ci sunu kanam bu amiin baax amiin waaw di santaat ñëpp rek mère Absa waaw waaye comme ni ko Jobbe waxee rek tubaarkàlla ñun géwél yu ndaw yi duñu jóg ci di sant sunu borom kër yi ñu yàlla boolee dëgg la te nag tubaarkàlla terewul ñu fenn demuñu ba ñëw yàlla xam na ni 10 heures la ñuy génn mbaa midi wallaay dugg ci programme yi géer ñi bëgg ñu lool waaw waaw kenn ku ci ne buñ ne la woon nuyul say géer di nga nuyoo fukki fan ak juróom te du jeex dëgg la de te tubaarkàlla géer gu la woo jox la ay junni xoolal wallaay mère Absa géer ñi wallaay duñ leen lekk duñ leen naan dañ leen di jariñoo dëgg la de te damay wax sama mbokki buur géwél yi ni leen géer ñi ak góor ñi waaw ku leen dul bokk loo jëlee danga koy fajoo ah maa la wax lii de waaye yow Ndeye Seck dellul foofu man géer gu ma am bokk ak samay nawle dama ni géer ñi ak góor ñi ah ku leen dul bokk loo ca jëlee danga koy fajoo loolu neex na de géer gi la may million ci biiri nit mayu la ko dala ko séddalaloo dëgg la tubaarkàlla macha allah nag ñuy ànd ak géer ñi nag waaw te duñ leen jëw duñ leen fen dëgg la doon ay doomi buur géwél nag géer ñi tubaarkàlla di yëkkati seen alal di ñu jox ñu ne tam ñu di leen defaral ba mu baax waaw waaw ndax nag mère Absa par yenn saay nga ànd ak géer sax ci bërëb mu xaw a suuxe waaw yaa ngi doomi buur géwél nga nit dindet sa kalpe defar ba mu baax wan ko ginnaaw dégg naa dëgg kooku deet na la fàtte déedéet du la wecce ko ci àdduna xalaatu ko géer dafa am noo koy téye wala maa la wax loolu la am barke yonent bi xanaa di santaat ñëpp rek waaw waaw di sant nag sama papa alaaji Paate Mbaay dégg lii sama di nuyu sama càmmiñ la baax li sëñ Fallou Mbacke ak Modou doomi ndayam dégg lii waa soxna Xadi waa comme waxtu yi ñu mayoon dafa jeex waa sa kàddu gu mujj lan la waaw man de li may wax bariwul ah ndax dangaa tudd kenn dooy nii waaw kenn dooy soo ko gërëmee ma toog de du ma gor maa ngi koy sant bu baax moom it ku gërëm da ci koñ bi laa ko fekk mu baax lool yaatu lool ay doomam baax lool yaru lool nag uf ma boot ma te yaay jooju nag di yaanu ngeen nii am naa ci parole ci moom de ah barke Serigne Touba Mbacke ndax man géwél laa waaye nag waaw suñu borom bindeewu ma may mën a taasu waaw ku ma gis sax doo ma teg géwél waaw waaw yaanu mbé ba ma ko fekkee ci koñ bi waaw xaw ba ma ko njëkk a fekk ah man nuyoon teg moom dani ma kaay sama mban ak gii may teg man ak yow ñoo ko bokk ndeysaan mu ñoo bokk ak yaanu mbé mbanaga waaw moo def lépp ndax man mënumaa togg pare ñu séddale xaalis bi yaanu mbé yëkkatul bari jox ma kon doomam su toogee tey ma war koo wax dëgg la mu bëgg ma nag lool jërëjëf sama kër gi ni fekk ma fi jërëjëf dara waruma ñu ma toogal lu baax dina ñëw te laata loolu di ñëw sax yaanu mbé waaw fu ñu dajee mun ma wutaloo def ci sa kër ga nga dëkki fa ndeysaan lu yaas ndeysaan buur jaal bëgg ma loolu jàppale ma nag ma fonk ko lool nag buur jaal moom it jërëjëf kon dinaa ko sant bu gërëm sant Jobbe nag sama rakk ji mu bëgg si ma dëkk te rek nga bëgg samay loxo la juddoo waaye nii la ma sammel ba mu juddoo ba tey nii la ma sammel Jobbe musul soppee maa ko yar bu dugal ko ci néeg bi Baye Balla bi te musul ñëw fay ci kër ga wala mu wax ni Baye Balla def na ma lu ñaaw lu mu am rek nag ñoo togg ci kër gi dëgg la kon nag su ma toogee ci ëkkër bi mu invité ma war koo wax dëgg la ma ngaa baax sant naa ak seen bu baax sant Ndeye Seck nii xamante ni bàjjenam laa ndax ñu Paate Mbaay mooy suñu jaam billaay sant naa ñëpp daal gërëm naa ñëpp sant aram gis ni sama rakk bu baax bi nag waaw léegi nag ah Pambu waxtu yi gàtt na de waaye suma sañoon dina gën a gudd de tuuti rek ndax nag tubaar fakal la tey nag dañuy wax cosaan rek waaye tey cosaan feeñ na cosaan feeñ na ngéwal yëngu na barki Sëriñ Fàllu Mbàkke ah waa nag comme de fii la ko yàlla dogale mu yeme fii ñu leen di jox dig daje rek ci yeneeni émission yeneeni fan ah yeneeni xalaat ak yeneen yu neex nag yu gën a neex yi bu ëllëgee dina gën a yaatu teel a ñëw macha allah def fa mu baax yëngal suñu yëfi ngéwal ndax li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw te ñun nag dañuy xaritu géer ñi géer ñi ak bala may sëy dañ ñoo bëgg dina taral suñu sañoon day gën a yaatu waaye nag comme loolu la yàlla dogal ah yal na nu yàlla defal jàmm dolli ñu sutura bàyyi leen ak seenu xel ndax yéen techniciens yi nag yii yal na yàlla guddal seen fan yéen kenn du yéen barki Sëriñ Fàllu Mbàkke kenn du yéen di ñaanal nag sëñ Bas xéewal li mu bëgg ci keeskaay gi yal na ko yàlla defal lu ko weñ jox tam madame Diouf gis naa sa taxawaay maa ngi lay gën a encouragé macha allah yow moom tax nga noo ñime bu baax a baax a baax yal na nu yàlla boole jàppale yal na nu yàlla defal jàmm yal na nu yàlla dolli sutura kontaan naa wasalaam